Assalamu alaikum yéen ñëpp maa leen nuyu di leen jaar donc bienvenue dans votre émission voilà tout est sur la voie des idées plutôt donc sur la Jama TV machallah comme on a l'habitude de le faire tout le temps tey nag mun doon plateau bi nga xamante ni bu exquise donc voilà tey ñu am ñaari ndaanaan yi nga xamante ni machallah dajale nañ leen fii ci plateau pour war a waxtaane benn thème bu important donc quelque chose qui concerne tout le monde la société donc voilà disons le Sénégal tout entier parce que dañ nekk ci dëkk bi nga xamante ni machallah fii moom booy wax thème rek na doon thème bi nga xamante ni ñëpp lay jëriñ mais di wax loo xamante ni c'est peut-être en intérêt personnel nga ci wut donc man demeewuma noonu damay demee ci loo xamante ni ñëpp ñu ciy wax rek donc voilà njëriñ lay doon te képp ku ko déglu rek dina xam ne lii ñu teg ci table bi donc doon na li nga xamante ni mën na ci jàng wala mën na ci jëri dara alors donc on va de faire quoi que ce soit j'ai laissé la parole à mes deux invités de marque machallah on a Fallou Filao à notre droite et on a Gertrude aussi à notre gauche donc on va laisser la parole à Fallou mu présenter wax ñu moom mooy kan fan la jóge et cetera alors Fallou à toi l'honneur. oui salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu télé bi ndeysaan waa Jama TV ñu ngi leen di kontaane di ñaanal ñëpp jàmm waaw di wax ne Fallou voilà benn xale la bu jógee yëmbal juddoo Saloum voilà ñëw teewal yëmbal fii ñu ngi nuyu nag waa groupe jàmm bu baax oui ñoom ñi nga xam ne ñoo waral coow li di nuyu waa Asmit Zen ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di nuyu sama gars yi di nuyu Bàcci sama xarit di nuyu Aïssa Djigo oui sama ñoom yaay Binet Diop ñoom grand Djiliña grand Ousin Assane Cheikh bi oui grand Ousmane Camara yéen ñëpp daal ñu ngi leen di bëggee di leen ñaanal jàmm fàttewuñu kenn di nuyu nag sama mag sama xarit Khady Sall moom mi ma yar maa ngi koy bëggee bu baax di ko kontaanee. Léegi on va laisser la parole à Gertrude mu présenter wu exactement wax ñu moom mooy kan avant d'entamer le débat. salaamaaleykum waa Jama TV maa ngi leen di nuyu. di nuyu mbokk téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi. di ziare ñëpp. ak di leen jaajëfal aussi yéen ñi nga xam ne bàyyi ngeen seen yitte yëpp di ñu seetaan. man nag maa ngi tudd Gertrude. dëkk Thiès. je suis esthéticienne. voilà ñëw nag je suis très contente, ravie même de partager ce moment avec vous. Fière toogaay bi nii ci plateau bi partager avec vous ce beau moment. D'accord. Voilà di leen jaajëfal bu baax daal. xam naa ci kanam tuuti ñu gën a xuus ci débat bi. dëgg la ci kanam tuuti ñu gën a xuus ci débat bi gën a waxtaan donc je fais un petit briefing par rapport à nos invités on a Fallou Filao donc c'est un artiste chanteur machallah balaa ñuy jóge ci plateau bi dinañu may li nga xamante ni moom la mënee muy wëy donc ñu déglu ko lool machallah dañuy dem sax des fois ndeysaan di ko dëkkaleeg ndongolo mu doon li nga xamante ni c'est une fierté pour nous le Sénégal parce que tamit ku am ndongolo kenn mënu ko fàtte machallah yàlla yërëm ko te xaale ko àjjana def na ay jéego ci dëkk bi def na ay jaloore machallah ba tax na turam bi ba léegi mun ñu ko génnee suñu xel donc jaaraama ndongolo moom mi nga xamante ne yóbbu na musique mbalax bi fi nga xamante ne peut-être may na buntu ñi nga xamante ne ñooy def mbalax ñu mën ko fa yóbbu alors on va passer à Gertrude qui est une esthéticienne machallah man j'adore le dire on dirait même un fashionista parce que une personne qui rend les autres parfaites donc voilà moom boo ko gisee rek tu as l'impression qu'elle est naturelle et voilà donc j'adore la Miss naturelle parce que tout simplement elle est naturelle donc du coup elle prend les grandes dames les jeunes filles donc defal leen façonner leen en quelque sorte jusqu'à ce qu'elles ressemblent à des petites princesses ou bien à des reines donc je trouve ça super mignon parce que franchement parler àdduna bi ñu nekk nii tout est beauté et quand tu vois une esthéticienne comme Gertrude façonner des gens essayer de faire en sorte que les filles les dames voilà même fois des fois góor yi sax pour ceux qui font pédicure manucure donc voilà tout simplement muy li nga xamante ni hygiène de vie la hygiène corporelle la franchement parler donc c'est à saluer donc mook Fallou Filao yëpp ñu ngi leen di bégge bu baax alors on va mettre le thème du jour qui est avoir son propre travail ou travailler pour les autres votre choix c'est-à-dire c'est très simple am sa liggéeyu bopp wala liggéeyal pour nit ñi lan moo la ci gënal donc tey duñu mettre dugal benn vidéo d'introduction on va directement attaquer le sujet passer sur le but waxtaanee li nga xamante ne moo ñu fi tax a ñëw tey on va laisser la parole à Fallou tey bu mu la doon laaj ci thème bi nii voilà une fois que nga nuyoo jàmm santé présenté wu avant que ñiy dugg sa carrière di la laaj exactement nan ngay évoluer côté musique ñi bëggoon wax ci thème bi loo ci xalaat avoir son propre travail ou travailler pour les autres c'est-à-dire am sa liggéey bopp wala liggéey pour nit ñi pour nit ñi quoi léegi yow nag lan nga ci xalaat wala noo gisee thème bi. waaw mais benn instant nag xam nga parce que léegi liggéeyal nit dafa metti tamit quoi. dëgg la waaw dafa xaw a metti quoi liggéeyal nit mais
bëgg nañ liggéeyal comme ça bu ma sañoon moom wax dëgg yàlla sama bopp laay liggéeyal mais bëgg naa liggéey tamit même bu dee même su ma liggéeyal sama bopp tamit xam nga ma liggéey pour jàppale ay nit quoi voilà ma liggéey pour jàppale ay nit mais su ma ko mënee daal man sama liggéeyu bopp moo ma gënal voilà xam ne di nga mën a am sa temps xam nga di nga ànd ak xel mu dal parce que nit xam nga boo jubee yenn jub yi quoi nga yor liggéeyu jàmbur voilà dafa am nooy doxee quoi parce que doo bëgg kenn yàpp la xam nga li ma la wax voilà moo tax xam nga su ma sañoon daal sama job bopp laa yor nekk ci xam nga après mun naa est quoi ku ma mën a jàppale ma jàppale la te yàlla tax. Alors tey bu ma la laajoon tu as un mot de blazer donc def nga sa blazer bu nice machallah avec un petit t-shirt noir accompagné d'une chaîne mu nekk tendance mode la pour un artiste plutôt et c'est très normal. Donc tey Fallou bu ma la laajoon actuellement ni tu as ton propre travail wala tu travailles pour les autres da nga am sa liggéey bopp wala da ngay liggéeyal pour. waaw man dama am sama liggéey bopp nag quoi. waaw man sama bopp laay liggéeyal. xam nga parce que maa ngi def sculpture quoi mooy genre dessin yooyu noonu ngay gis ci bopp lal yi voilà ñun yooyu la ñuy liggéey quoi suñu bopp la ñuy liggéeyal. donc en dehors d'être nekk artiste aussi tamit yaa ngi def sculpture sculpteur. waaw ba pare nekk artiste. voilà yaaxalagu ñu dara quoi bu ñu demee nag xam nga parce que art dafa fiir quoi bu ñu demee benn instant ba mu leer nañu ne instant yi nii art bi mi ngi ñuy fay. dëgg la. voilà après mun nañ libérer loolu xam nga nekk ci c'est vrai focaliser wu ci benn aspect noonu la demee donc tey yow d'accord ni yow par exemple liggéeyal nit wala am sa propre liggéey yow da nga jàpp ni am sa propre liggéey moo gën. non man liggéeyal sama bopp wax dëgg yàlla moo ma gënal. moo la gënal moo ma gënal moom wax dëgg yàlla. par exemple boo amee sa benn xarit tamit boo xamante ni am na projet ngeen tegandoo ko kooku tamit est-ce que da nga koy abandonner wala soit mu ne la kaay liggéeyal ma te amagoo liggéey lan nga koy tontu. non mais loolu boo xoolee sa bopp ngay liggéeyal. dëgg la même su nekkee amoo liggéey. sa xarit ne la. damaa bëgg ñu liggéey lii ak lii. yow loolu dafa mel ni sa bopp ngay liggéeyal rek. yow yaakaar nga ne en matière de travail maanaam ci wàllum liggéey est-ce que xaritoo googu noonu jar na am na fa place. non mais man pour man dara man problème mu ay àdduna nii. mënuma yàqal sama nit. dëgg la voilà man su ma ñëwee booy damaa bëgg ñu liggéey. nii ak nii lay demee donte yow yaa financé. man dama koy xamee noonu. comprendre nga dama koy xamee noonu après xam nga ñu job ci loolu. yow li nga xam ne lii nii war na la ci Fallou. après yow su nekkee man damaa toog defuma dara damay ñëw jàpp ci. dëgg la damay ñëw jàpp ci amul benn problème. am na solo loolu ça s'appelle être humble parce que nit moom vraiment. lépp looy dugg rek duggee ci parce que da nga koy def ànd ceeg xol. xol bu rafet sax laay wax parce que boo nee xol ku nekk mu ngi taxaw naan non xol moom mooy lan donc ku nekk day jàpp ni da ngay ñëw rek tëb rek songu. alors que ça ne marche pas comme ça du demee noonu parce que boo bëggee jàpp ci lu rafet def lu rafet foog nga dugal ci amour bi nga xamante ne moo ci war. bu ko defee boo ci nekkee doo mer doo gis ni kii sa xarit la moo lay diriger. doo gis ni kii sa xarit la mooy sa patron moo lay fay mais li nga koy jàppalee rek ba tax na mu mën a avancer kanam nu muy jëmalee kanam doo ci mer doo ci am rancune rek loolu rek doy na li nga xamante ni jar na bàyyi xel. Sénégal fii moom daanaka ñu bëri ñu ngi jàppale nit mais day fekk am na intérêt bu lalu ci si biir wala am na lépp liñ ciy séentu ci biir. tamit ñi ñuy jàppale aussi ñi xam ne aussi tamit nekkul ay mala ñoo leen di jàppale ñi traité leen comme ay personnes respectables. parce que nit tamit doolu ni da nga lay liggéey rek nga def ko benn genre mbaam defal lii jàppal lii indi lii xëccal fii lu mu war a liggéey lu mu warta liggéey yëpp nga jox ko sëf ko yëpp moom it mu nekk ki nga xamante ne ndeysaan am problème ba bu jàpp ni bu bàyyee liggéey bi rek voilà donc dootu amati feneen fu mu jàpp ndax day fekk yaa ngi koy fay par fin du mois ndeke yow moom it mu nangu rek topp la ci te loolu aussi tamit ak la bi nga xamante ni kii dañ koy amal xam souvent da ngay gis ñoo xam ne ndeysaan dañuy am jom dëgg la et puis dafa am seen kër yoo xam ne da leen di war dëgg la ndeysaan mu am nu mu demee ci ñoom comprendre nga c'est vrai léegi ñoom ñu wër ba sonn fu nekk wër nañ fa pour gis luñ mën a liggéey pour jàppale seen ay njaboot mais gisuñu ko léegi dañuy gis benn gain comprendre nga ñu am lu ñu expliqué moom kooku ne leen garaawul mun ngeen ñëw di liggéey quoi te boo xoolee ñenn ñaa ay 60,000 ak ay 60,000 65,000 kooku fay lan la koy jariñ comprendre nga léegi dañ lay liggéeyloo comme jaam di la sonal di la lépp nag yow lañ ko yow liggéey bu gën a métti ci kër gi yow yaa koy liggéey duñ la respecté duñ la faale boolewuñ la ci ay nit pour ñoom yow waroo sonn pour ñoom yow nekkoo nit buy nooy voilà te loolu yooyu dafa ñaaw gars yi nañ dimbalante jàppalante te yàlla tax te jàpp ne yow li ngay sentir moom la keneen di sentir moo xam coono moo xam plaisir moo xam lu mënti doon jàppal ne yow nit nga ko seexal li ngay yëg moom lay yëg na gars yi jàppalante
waaw dimbalante xam nga ku ci nekk jàppale sa morom àdduna amul solo xarit. c'est vrai àdduna amul solo na nit ñi jàppalante. dëgg la waaw noonu la demee. alors merci beaucoup Fallou ci kàddu yi rafet na ñuy dimbale jàppalante et c'est ce qui est l'adage du jour parce que àdduna bi kooku jàppalewul rek vraiment gisuma koy jàppale ndax ñun ñi nekk ay nit ci kaw suuf nit ñi moo ñu fi bàyyi nit ñi lañ nekkal. dëgg la wala c'est la parole à Gertrude balaa mu jàpp ni dañ koo fàtte ci émission bi. donc alors Gertrude bu mu la laajoon toujours sur thème bi wala ay apport yoo mën a andi par rapport au propos de Fallou ci li nga xamante ni wax na ko ci wala yow tamit noo gisee thème bi ou bien qu'est-ce que tu en penses par rapport à avoir son propre travail ou travailler pour les autres votre choix ton choix et le choix des autres donc noo gisee thème bi ak loo ci war a mën a wax. d'accord comme ni ko Fallou waxee rek. xam nga liggéeyal sa bopp bokkul ak lenn. dëgg la. travailler pour quelqu'un je peux dire que ni voilà booy liggéeyal nit. di nga si jëlee expérience. parce que façon nit ku nekk ngay côtoyer et tout mais ku ci nekk si ñun boo sañoon liggéeyal am sa liggéeyu bopp moo lay gënal. bokkul ak dara daal méngoowul ak lenn voilà nga des fois nga liggéeyal nit mën nga tomber si koo xam ne voilà c'est une bonne personne avec un grand cœur. c'est vrai. tu es à l'aise tu peux travailler avec mën nga nekk ak moom ay ati ça ne te gêne pas parce que tu sais que la personne elle est bien. mais bu fekkee ni des fois tamit am na ci ñoo xam ne sama genre gi dañuy gaaw a yëg succès. voilà dañ lay sonal teg la pression teg la métti mooy loolu doo comprendre. de ce fait tu es un peu gêné da ngay sonn. da ngay sonn doo bëgg lu dul demal sa bopp. mais nag loo gis lu nekk rek day tolluwaay la c'est vrai. maanaam le moment venu. yàlla bu tuddee ni di nga am sa yëfu bopp di nga ko am. lépp nag ak sabab lu aussi. parce que nit ki moom looy bëgg lu nekk looy mbébét lu nekk. gëm la àndi si ak gëm ko. bëgg ko sabablu yàlla suñu borom fekk la si. comme ni ko waxee yàlla bay sa tool. c'est ça man moom. yoraguma sama liggéey boobu. dëgg la dafa mel ne tu as marché sur ma langue j'allais te poser la même question. je sais que ne xam naa ne di nga ci ñëw moom voilà. yoraguma sama liggéey bopp maa ngi liggéeyal nit. mais bon ça va quoi je me débrouille bien. voilà je fais en telle sorte que sama liggéey jaar yoon parce que aussi ci ngay mën a amee buntu. pour mën a accéder beneen étape quoi c'est ça. xam nga boo nekkee même bu fekkee ne da nga yor liggéeyu jàmbur man moom je mets de l'amour sur ce que je fais. lépp ça dépend si passion. si tu es passionné si tu aimes ce que tu fais. voilà mën nga see am avancement. voilà man daal noonu laa ko gisee. c'est vrai du genre expérience daal la. dëgg la voilà maa ngi si jàng bu baax. di ci xuus voilà étape par étape. nekk si ak mbëggeel gu amul fenn nag. voilà di gérer samay morom correctement comme il faut. ñaan yàlla nag bis ñëw. ma am sama yëfu bopp. nga xam ne dinaa mën a toog gérer sama yëfu bopp. yal na la yàlla may sa yëfu bopp. waaw macha allah loolu am na. alors donc je continue avec toi Gertrude par rapport à ton travail donc dama benn question ma laajoon Fallou laay ñëwaat Fallou sax moo ma interpellé ci loolu pour ma am inspiration pour mën la laaj question bi. léegi par rapport à ton milieu yaa ngi wax ni da ngay liggéeyal nit est-ce que voilà nit ki yow tu sens que kii yéene na la place bi wala soit vous avez pas de problème wala soit ni ngeen di liggéeyee tout le temps et fitnaal yeeg bundoxataal yi mi ngi fi yooyu noonu. waa xam nga jamono ji moom. mooy doxee noonu c'est un peu compliqué des fois. dëgg la mais compréhension rek la ñuy dawal aussi. nit kenn mutul. muy man muy kamay liggéeyal muy sama beneen morom ak tout kenn mutul. dëgg la. voilà mais man nag moom ñi may liggéeyal yàlla def na ni ay nit ñu baax lañ. dëgg la c'est de bonnes personnes. ñoo xam ne ñu baax ñu compréhensible. nit ñu mën a nekk ak ku nekk nag. voilà amuñu benn problème. man moom je suis bien avec eux. voilà et je fais mon travail comme il faut. tu fais ton travail ñoom tamit respecté nañ ma teg nañ ma sama place. voilà di ko dañuy ñaan yàlla rek yàlla mottali li des daal. yokku xéewal yi. gën a ubbi buntu wërsëg yi. yaatu daal ñun ñëpp ñu xaj. Inch'Allah. alors donc je reviens à une question am te ne Fallou laa koy laaj Fallou yow mi nga xamante ne yaa ngi ci sculpture bi en même temps aussi tamit tu es un artiste. mu doon li nga xamante ne c'est deux choses qui façonnent vraiment. parce que yow yaa ngi ci art bi yaa ngi yëngu art par rapport à ta voix. et ci art bi aussi par rapport ak sa loxo ci sculpture beeg yooyu. donc mu doon li nga xamante ne ñaar yëpp boo foo yëkkati rek art la ndax vraiment beauté lay refléter. bu am beauté bi pour nopp yi la beneen beauté bi pour la vue donc pour bët yi la. loolu li nga xamante ne foo ko teg rek ku jàkkaarloog lii dina xam ne lii de vraiment ku ci jaar moom day xam ne artiste la wala ki ko def nii moom day xam ne vraiment mën na li muy def. alors yow des fois doo rencontrer ay problème wala pour la client yi fii des fois mu comme que liggéey sa liggéey bopp la. comment tu fais pour gérer ça ak est-ce que da nga am ay employés wala.
waaw am naa nag ñoo xam ne dañ ciy jàpp quoi. dëgg la am naa ñoo xam ne dañ ciy jàpp xam nga ñoo xam ne dañuy ñëw comme ñëw comme bëgg xam-xam bi quoi du ma ko wax du ma ko jàppee jàngi métier sax parce que man gars yi nekk si man ñëpp samay gaañ lañ. dëgg la du ay affaire de jàngi métier wala dara quoi. parce que dañuy ñëw jàpp ci mën na leen nii ak nii ngeen di def bañ commencé percer. dëgg la ku ci wàcc xam nga ma xool li nga kii waaw mën na la am. dëgg la voilà noonu la demee souvent nag problème yi ñu ciy am mooy par exemple saa yi xam nga ay événement day am événement day jot xam nga. dëgg la nga war a dóoral ñëpp. voilà ñëpp jàpp na ñëpp ñaaxamti nga dóoral leen affaire bi nag metti comprendre nga sa téléphone mooy loolu. voilà parce que yow da ngay bëgg ndeysaan ñoom ñëpp rek ku ci nekk. mën a joobal nga mun ko joobal mu mën a livrer ay affaire am. voilà léegi nag ñoom tam duñ xam ne ñoom duñ comprendre ne yow kenn nit kese nga quoi. lenn nga dara tey journée tey bi lii nga mën a dóor. suba lee nga mën a dóor. c'est normal c'est humain. mais ñoom nag duñ comprendre ñoom ku ci ñëw nag tak yow ku ko yow dóoral xam nga wala problème yooyu laa ci am quoi ndeysaan muy xaw a metti nag ci man parce que du ma bëgg kenn mer te souvent am ñoo xam ne ndeysaan dañuy mer affaire yooyu loolu dafa may metti su ma tëddee waaw loolu waaw te mun si ñàkk xam nga jamono ji moo toll foo xam ne mënoo satisfaire ñëpp noonu la demee li nga def tu peux faire de ton mieux mais mënoo satisfaire ñëpp voilà noonu la demee noonu la demee mais dañuy jéem a góorgóorlu rek di jéem a voilà def voilà di jéem muy naan rek incha allah alors man je pense que seen accord bi moom neexuma dara ci télé bi ku nekk lu kii wax kenn d'accord naa ci lu kii dem bay waajox kenn doolu dëgg la loolu moom du doon lu may nangu soit ngeen ni kii ni waaw noonu du loolu kenn ni noonu du la nekk sujet bi si nga joxe tamit moo xaw a kii noonu logique bi rek waaw ñun instant dañoo topp kii rek logique lañ topp rek c'est vrai je salue de passage sama invité bi keroog Bijou bu doon Bijou ba léegi nii xam naa dugal na fàllu coup bu yàgg ndax kooku moom nee na ko ci ku d'accord lay bañ ci ay waxam wala waaw mu ngi noonu donc macha allah mu ngi noonu c'est la salue de passage alors toujours ma ñëwaat ci thème bi parce que tamit Gertrude Fallou nañu waxante dëgg àdduna bii ñu nekk nii am sa liggéey bopp moo gënal mu fekkee dañu logiquement moo gënal ñëpp mais xam nga dina am fooy toll foo xamante ne pour nga am sa liggéey bopp il faut nga jaar ci liggéeyu nit pour mën a am loo mën a innover créer sa bopp waaw loolu moom mënul ñàkk dëgg la waaw il faut que tey ak fànn boo mënti nekk parce que gars yi ne nañ jàng-jàngaan kuy jàng pour bersa daara ëllëg moo tax dëgg la comprendre nga waaw ku ci nekk tamit xam nga da ngay nekk tout temps comprendre nga te boo ci tolloo pour man dara waragulaa metti wala mu lay kii ak affaire bu la dara déranger boo nekkee xale defal li ngay def bu si séentu dara jàngal li ngay jàng pour ëllëg nga munal sa bopp dara nit noonu lay def quoi xam nga li ma la wax voilà loolu munul ñàkk xam nga faaw nga am ko côtoyer mu won la ay affaire ne la nii ak nii ak la demee plus d'expérience voilà da ngay gis benn métier boo xam ne mun nga ko def 8 ans yàlla dogal na am na métier boo xam ne mun nga ko def sax ay 7 ans mun nga ko def 3 ans ça dépend xam nga ci yow rek ak sa bëgg-bëgg noo ñëwee comprendre nga xam am na ñoo xam ne mun nañ ñëw nii tey pour bëgg dara yow seen parents yi yebal nañ leen ne leen dem leen ngeen liggéey lii pour bëgg dara mais ni leen ñoom niñ koy war a jàppee su ñëwee ñoom jàppee wuñ ko noonu dëgg la day ñëw voilà peut-être que nag après ñoom mun nañ fa yàgg mun nañ fa yàgg dëgg la mais gëm naa ni daal xam nga gëm naa ni ku góorgóorlu daal ku góorgóorlu di nga am dara te nit bu nekk tamit xam nga faaw nag nga topp nit pour ëllëg nga mën a def dara dëgg la waaw nit moom faaw nga topp nit pour ëllëg nga mën dara mënoo jékki-jékki tey rek xam nga ne tey damay def lii dëgg la waaw loolu mënul nekk c'est vrai alors Gertrude bu fekkee am na loolu ci mën a yokk ci kàddu yu Fallou wax waaw moom daanaka wax na lépp loolu moom dëgg la xam nga nit moom kenn xëyul xëy rek amal boppam faaw nga am foo jaar faaw nga am ci ñi ngay jaar comme ni ñuy faral di waxee ni wërsëg nit ku nekk sa wërsëg a ngi si loxo keneen dëgg la voilà faaw nga jaar foofu di jàngale en même temps taaba waa comme ni nga ko waxee yow tamit taaba bu mën a jot si sa wërsëg si li nga xam ne yow yaa ko boobu dëgg la voilà c'est ça mais léegi des fois yéen jàppoo leen ni parce que adduna bi nit ñi soxorante nañ benn peeru soxor boo xamante ni pour nga jël nit dimbali ko sax mu percer ci même métier bi nga nekk sax c'est tout un problème parce que da ngay gis benn apprenti ñëw andi ay détermination andi vraiment conviction pour bëgg a xool nu muy amee dara pour parce que ndeysaan da lay gis rek def la benn idole
c'est vrai parce que man dama xam maa ngi ci milieu bi def la benn idole ni kii moom vraiment bëgg naa mel ni moom mu gis na yow yaa ngi liggéey par exemple ci wàllum tailleur mais yow nga gis ni apprenti bi mi ngi évoluer rek nga commencé koo daggal liggéeyam di ko yónni tout le temps heure bu ñëwee ngeen ko livreel ma au temps bu muy am pour jàng métier du ko am mu dem ba découragé xam ne yow mënatoo ko jox li nga ko jox mu ñëw toog nga briser ay rêve mais genre yooyu tamit boo doon wax ak ñoom luñ leen lan ban message ngeen am loolu ci mën a wax xam nga ñun nit ku ñuul dëgg la ñun esprit bi ñu am mu xaw a complexe mu xaw a doy waar dëgg la parce que yow dangay am ba pare mais au lieu nga jàppale sa morom mu am comme yow non au lieu de ça tu l'utilises danga koy utiliser c'est vrai moom day nekk ci say waaw nekk ci say ordre et tout da ngay bëgg nag loolu di wéy à chaque fois alors que c'est impossible nit bu fekkee ni yaa ngeeg lii pour man war nga yéene sa morom même avancement bi ngeen mën a tolloo méngoo seen niveau de vie gis-gis c'est vrai voilà mais boo nee voilà man am naa lii du ma jàppale kii mu avancé genre li nekk suñu diggante daal benn xeetu siis la soxor la xaw ma dan laa ko mën a tuddee sax soxor te benn instant yàlla moo yor lépp te yàllaay séddale loolu la ñuy fàtte man je me dis que dañuy fàtte yàlla dëgg la dañuy fàtte ni yàlla am na yàlla mooy kiy séddale dafay mel ni lu ñu la abal rek mën na xëy un beau jour rek nangu ko dëgg la ki nga doon siis mën na xëy tey bu subaa mu tàkk jëpp ci kaw dëgg la yow nga wàcc ci suuf dëgg la pour dire que gis nañ ko fi du benn du ñaar nguuru yàlla rek a dul jeex am wëyu mën ngaa am tey bu subaa nga ñàkk comme mën nga ñàkk tey bu subaa nga am na solo de sa fait nag ñun ñi nga xam ne tamit dañoo nekk si yoon di wut dañuy mën a def nànk rek aussi te xam ni yàlla daal am na lu ñu beral xam naa dëgg la alors Fallou même question aussi tamit boo amoo loo ci war a wax par exemple ak patron yooyu nga xamante ni bëgguñu seen apprenti yi tolloog ñoom niveau wala bëgguñu seen apprenti yi avancé lan ban message nga leen bëgg a lancer wala yan kàddu nga mën a yokk ci non mais loolu ku koy def nga bàyyi ko rek waaw nga bàyyi ko quoi parce que tamit xam nga yow boo xoolee ni nga jàngee métier bu dee sa patron dalaa yéenoon bëgg yow nga gaaw dëgg la def li ngay def boo ñëwee rek soo amee apprenti yéene ko loolu wallaahi surtout nag nga am yenn apprenti yi nga xam ne ndeysaan nangu nañ bu ñëwee dañuy jaay seen bakkan yow da nga koy xam parce que ñun am nañ yooyu quoi ñun jàng nañ yooyu apprenti bu nekk xam nga téye nañ ko da ngay gis koo xam ne da ngay ñëw yow su ñëwee rek da ngay xam ne kii lii moo ko fi détermination la àndaale nga voilà ñenn ñi nag xam nga dinañ ñëw xam nga gis affaire yi di naas di dox ñuy siisu ngay xam ne ñi dëgg la mais yow da nga leen di comprendre yow mi nga xam ne yow yaay seen kilifa voilà affaire bi noonu la demee rek da nga leen di comprendre parce que nit xëyul rek parfait quoi ouais c'est vrai voilà nit xam nga dafa am yooyu jaar xam nga ngay comprendre di jaar ci affaire di comprendre mooy jàng bi may wax sànq da ngay dem expérience rek da ngay dem ba xoolal yow dara sax mënatulaa metti dëgg la man foofu laa toll li ngay gis nii kenn mënuma def loo xam ne damay toog di tëdd di ko xalaat tu as passé par beaucoup de chemin voilà mun nga ma def benn affaire nii ma xam ne yow lii nga si jublu mun naa la reetaan quoi mun naa ñibi mais munoo wax ci àdduna ba ma doxee ko wala ma feebar toog naan affaire bi di la metti quoi mais xalaatuma ko man noonu laa mel quoi dëgg la moo tax ku ma yéene rek ndeysaan maa ngi ñaan yàlla yéene ma lu baax quoi parce que amul ku ma yéene lu bon man Fallou barke alxuraani karim bu ma sañoon ñëpp ay nice non mais loolu am na ñu mel noonu su ma sañoon ñëpp dañuy am jàmm parce que du ma dëgg la parce que du ma wàññi dara dëgg la parce que du ma wàññi dara wàññiwuma dara au contraire daf lay voilà pour yow nga nice kii nice lan la ñuy wàññi dëgg la wàññiwuñu dara dëgg la après jàmm day am comprendre nga yow xam nga yow mun nañ mel noo xam ne nii yow man ak yow nga tollu fenn fi yow mun nga ma jàppale te duma la sax ñaan loolu am na waaw jeex na dëgg la moo am solo je fais un petit rappel aussi à ce thème du jour mooy avoir son propre travail ou travailler pour les autres votre choix ñu am benn artiste chanteur ici à notre droite muy Fallou Filao et dina ñëw aussi tamit pourquoi le Fallou Filao pour ko defee ñi mu gën a leer ci nopp ñëpp aussi on a Gertrude notre esthéticienne notre fashionista parce que man noonu laa ko war a mën a woowee elle rend les autres parfaites donc machallah alors toujours sur le sujet Gertrude fekkee am na loo mën a yokk ci Fallou ci kàddu Fallou yi ñu xool nu ñuy avancer sinon si je me remets à une autre question. D'accord. Ouais. ma ñëw ci beneen question. alors super donc Gertrude nañ ñëw ci famille bi
parce que tamit Fallou surtout famille wujjante yi aawa yi ñaareel yi wala dafa tax même famille bi nga xamante ni yaa ngi am raq boobu wala mag boo bokkal ndey ak baay mu gis ne yow yaa ngi évoluer moom amul nenn nu mu xamee demoy na ko soit nga am sa propre travail wala ngay liggéey pour nit ñi moo di ñëw naan la yow heure yi ngay wàcc sa patron bi xanaa da nga ko ragal doo dem jàkkaarloog moom wax ko dëgg heure yi nii loolu moo tax nga fi wàcc yaa ngi guddee kër gi toogatoo fi mu mel ni daf lay ñaane li nga xamante ni yaa ngi lii yaa ngi nii dégg naa xam nga atelier bi la fa nekk yëpp yaa koy liggéey dëgg la merci beaucoup voilà surtout loolu surtout le même sujet dégg naa lu fa nekk yëpp yaa koy def dégg naa yow amoo fulla ci kër gi merci amoo fulla amoo fayda léegi voilà lépp si xol la rek voilà mi ngi xam nga nit xol rek kay nit lépp si xol la rek xam nga nit ñi yemuñu ñii seen xol yi mën nañoo supporter lu bëri ñii mënuñoo supporter lii voilà di différence bi daal man je me dis que différence bi foofu la ci xol yi la waaw fa la nit di gënanteeg moromam je sais pas voilà parce que bu fekkee ne nangu nga tamit di def liggéey bi luñ la sant nga def comme ni nga ko waxee sànq nga ñëw ñu lay gronder lii dégg naa yaay def lii yaay def lii yaay def lii je me dis que derrière tout ça dafa am lu ci lalu sa bëgg-bëgg mooy li nga bëgg li ngay mbébét voilà li nga bëgg ëllëg voilà sa vision c'est ça tu as trouvé le mot sa vision nga war a jiital voilà mooy tax nag des fois nit di nangu yenn yi ak di supporter yenn yi dëgg la voilà parce que yaa ngi xalaat ëllëg bu ma jaaree fii dinaa mën a am lii bu ma jaaree fii mais bu fekkee ni da nga mel ni man xaw a yëg sa bopp fuy buñ la waxee defal lii nga ne noonu du ma ko def gënuma warumaa def loolu yi warumaa joobeeloo nii dëgg la voilà là yow sa bopp ngay sonal parce que bu boobaa amaana xol bu toj bi nga war a am doo ko am expérience benn expérience bi nga war a am doo ko am ba pare doguma la fekk na moom la muy am na ko ba pare merci parce que ka ngay liggéeyal pare na jekk na mën nañoo ne jekk na yow yaa si des yow yaay wut day mel ni duggul si cadre familial bi day mel ni professeur buy jàngale rek ak élève dëgg la bu ko prof élève bi am na li muy am ba pare élève bi tamit boo ñëwee école di jaay réew ak di jaay nii laa mel nii laa toll sa affaire la yaa koy yëg c'est vrai ci lay jàngal am na li muy am ba pare si cadre famille moom des fois ça arrive am na ci famille yoo xam ni voilà déggoo bi entente bi war seen diggante moo dul am dëgg la mooy waral ba siisante bi ñaanante bi ak yooyu noonu di si jouer des fois aussi kii bi ci parents yi lay doon c'est vrai maa ngi doon bëgg des fois ci parents yi lay doon parce que mënoo doon wéyjur war a yemale say doom yëkkati kii wàcce kii wala genre mu am benn indifférence daal dëgg la pour man da nga war a yemale ñëpp bu ñëpp yemee daal famille boobu xam naa ni benn problème du ci am lu leen di jaxase luy dugg seen diggante di leen tasaare du am des fois daal ci parents yi daal lay doon en tout cas alors voilà Fallou boo ci amee loo ci mën a yokk wala fekkee da ngay rejoindre ndeysaan waaw dafa garaaw loolu ndeysaan dafa garaaw àdduna ça dafa ñàkk solo quoi dëgg la te buñ nekkee ci kër surtout nag ñi nga xam ne ñoo bokk seen benn papa voilà yaay ay yaay lañ quoi sunu yaay lañ mais ñun ñi nga xam ne dañoo bokk papa dëgg la ñun war na di naay chaque instant quoi war na di naay chaque instant àdduna dafa yéeme ndeysaan te problème bi mooy àdduna dafa garaaw daal problème bi mooy nit da ngay bokk sax léegi nit ak ndey ak baay sax muy bëgg yow di bëgg yow sax am fu mu yem wallahi lazim am na barke alxuraani karim muy bëgg yow sax am fu mu yem dëgg la te boo xoolee loolu moo bëri ci société bi te ndeysaan jaru ko dafay bëri tey bu la yàlla dimbalee yàlla ndeysaan yonent bi benn jour dañ ko laaj quoi ñu ne ko nit lan moo gën ci moom mu ne xol bi ñu ne ba mu ñëwaat ne ko nit lan moo gën a bon ci moom mu ne xol bi ñaar yëpp xol bi comprendre nga kon xol dafa am njariñ voilà maanaam nit ki sa xol rek sa xol maanaam sa xol moom mooy sa écran plat ci mbedd bi ne sa xol mooy sa écran plat soo génnee li ngay gis ak jàppal ne yow noonu nga mel bu naay see sa xol bu naay bu melee neneen sa xol noonu la mel gars yi nañ jéem a raxas xol yi àdduna amul solo yow nit ñi àdduna bi nit ñi dañoo bari nit ñaa ngi ba ay États-Unis gisagoo leen yow kon ki nga xam ne tey mu yaa ngi koy xëy di ko gis kon na rafet parce que yow yaa ngi xëy di ko mën a gis waaw am na solo am na solo billaahi am na mu solo man de barke Serigne Saliou man Fallou mii man de billaahi wallaahi damay yéene nit ba sax man damay feebar man damay yéene nit ba fàtte sa bopp
barki alxuraani karim damay yéene nit pour mu naaj ba man damay fàtte bopp xol bu baax xolay nit xolay nit gis nga nit ki amee problème damay feebar sa xol bu rafetee ñëpp ngay yéene jàmm sa xol bu rafetee ñëpp ngay yéene lu baax doo yéene kenn lu bon billaay donc kan bu ma defoon laajoon dernière question avant ñuy ñëw ci ubbi antenne yeeg yooyu ndax xam naa ñi ñaa ngi woote sànq ba léegi fan sa Fallou yi sax laa koy tuddee ndax xam naa tey ku nekk bëgg na gis Fallou wala bëgg na wax ak Fallou wala bëgg na dégg Fallou ma doon ak gars yi maa ngi ñëw ñu naa ma léegi dëgg la am na solo c'est vrai après dinañ ko partager ak yow fekk na ko dugal comme ça on essaiera de voir avec les autres léegi Fallou sama dernière question bi mooy man bu ma leen déggee ngeen di wax nii kon yéen pare ngeen pour jël jeune boo xamante ni pare na pour mel ni yéen ngeen accompagner ko ba mu am li mu am te doo leen ci yëg benn métit du leen gaañ fenn même bu fekkee moo leen nar a ëppale ji sax wërsëg wala salaire loolu pare ngeen pour def ko man dama kaa def du benn def naa ko du ñaar def naa ko du ñett ñoo xam ne maa di jàngal li may def dëgg la ba ber leen ci ba pare am na ñoo xam sax dañuy ñëw taxawaayu concurrence man te fekk yaa leen jàngal est-ce que day am adduna bi tamit di daal ci suuf di jéem a xama théorie say client yëpp am na fi waaw ñëpp a yemul nag nit ñi yemuñu waaw kon loolu am na si Sénégal waaw ba tey nii maa koy nit ñi yemuñu c'est normal su ma la gisee du ma la ko xoolee du ma la ko waxee du ma la ko wax du ma la ko def dara te ñi ngay woo sama client ñi ngay woo di leen théorie ñoom dañ naan ma sa booy bi lii ak lii garaawul est-ce que voilà ñoo ko déggandoo seex téléspectateurs yi téléspectatrices yi Sénégal dafa mel ni tas na ba pare te ñun yëgaguñ ko dama koy dund dafa bari trop te amul kenn ku ci mën a wax ne Fallou lii la ma wax wala bët bi la ma xoolee wala lii ak lii est-ce que noonu la demee noonu la demee maintenant on va laisser la parole à Gertrude avant de venir waaw yow man moom pare naa pour def loolu waaw parce que man comme ni ma ko waxee sànq rek nit ku nekk man yéene naa la lu baax ku nekk tamit yéene naa la nga yéeg ba ci kaw a kaw ba sax yow dootu la gisati mi ngi noonu xam nga jàngal nit moom ba mu raw la mën naa ne succès la merci succès la boo mënee loolu ngërëm nga cay am doo sax comprendre yàlla suñu borom miy faye moom rek a lay fay fii kenn mënul fay boppam dëgg la te tamit yàlla daal mooy dogal c'est vrai de toute façon yéene gi na rafet la da ngay gis sama gars yoo xam ne ñun toll nañ ay niveau dañ naan ma non mais booy jaratuñ ay jàngal yi parce que booy après dañ lay kii rek mais man gëwma loolu xam-xam du doy sax voilà gëwma loolu noonu dafa war a yaatu parce que tey mën nga nekk si lii bu ëllëgee da nga fay jugee dem ni lam man bëgg naa yàlla yéegal ma sama niveau ba ay affaire ban dootuma ko laal dëgg la c'est vrai mais ñoom après bu nekkee defarool naa leen ñoom bu nekkee ñoom defarool naa leen ñoom mun nañ ñëw jëlaat relève bi topp say tànk loolu yàqaluma dara jamono ji moom da ngay def rek te yàlla tax noonu la demee nag ndeysaan mel ni plateau bi ay borom xol yu rafet rek a fi toog donc macha allah ma leen di nuyu de passage man moom xam naa du ma tàgg sama boobu ñëpp xam nañ sama xol daa rafet macha allah comme ni ma sañsee nii noonu la sama xol mel donc dooli sant yàlla alors Régie bu fekkee publicité bi mën na disponible nga dugal ñu ko ñu ñëw ci deuxième partie bi pour mën a ubbi antenne yi bu ko defee képp ku bëgg a woote rek di nga mën a woote incha allah jërëjëf et à tout à l'heure alors je pense qu'il y a un problème avec le régie wala sax mën nañ patienter waat tuuti poser une dernière question léegi ñuy woote léegi rek may leen ñu 2 minutes rek régie ñëw joxe vidéo publicitaire bi bu ko defee incha allah ngeen mën a dugg donc je pense que dans un instant allez au revoir et à tout à l'heure jama ko jama wondete jama TV hiɓe wonde yimɓe ɓe fof ko kamɓe dareten nde min daari ɓe o ɓernande weltoto ko feƴƴi guine o ko kamɓe hollata artiste guine on ina wonde jama TV petit bawela yanganade miɗo darde jama TV kami wontiri o ko kamɓe mi darta joni na ka suudu to wawete darde jama TV ɓeɓata feere joɗagol dara télé ɓen ka suudu ɗum ko filme ngenen jinda ɓen a wawa télécharge application jama TV on ɗum ko ka Play Store ka Google a télécharge ndara ka téléphone ma kala kay korɗa jama TV na ka téléphone na ndara welto no weeli min petit ba la nodditi on onon famɓe ɓen fof ɗo gandi giggol fetinayi ka la nodditi on fof ndarugol jama TV ndara welto giggol fetinayi komin tigui hayonde waɗatama simi yiɗima woyo min mi salatama simi yiɗima mi jeeji accumiɗe jama TV ko juurim Allah mi ronkuɗo mi huɓɓinira o télé hande depuis weeti hande jama mi ronkuɗo mi huɓɓinira o télé ɗo angal pinal ɗum ɗo labaka fes he
ko télé on ko safe simi darali ko hara hore ande fop no musu dara no way woni simi yarali kafe bimbi wala hubbi jama o suti Jama TV awa hande ono jama fo mi invite on ka télé Jama TV fop mudum teddungal modon Jama TV ko fi fo na fi goto tunde ko fi fo so inani be Jama TV na fi goto tun Jama TV ko fi fo mi si weti bimbi ka galle an do itti bimbi ha kikide ko Jama TV si vetedo kala galle kadi ko mi yamirta on fop CV Jama TV no moƴƴi okka on experience na ini golde tun hara ko musique tuma ɗum goɗɗum tumɓe watta fop kala ko arɗon no feƴƴa e culture on ko Jama TV wattata so ndaari Jama TV on heɓay hakkil on heɓay no wondiron e jama on heɓay no wondiron e kala mo fottuɗon dal on wawa wonnude e makko hara on son jaaki awa Jama TV ko fifo Jama TV na fi goto tun Jama TV yettaka Diallo yettaka Ba yettaka Bar yettaka Sow Jama TV ko fi fop na fi goto wona sénégalenjo wona guinéjo wona togolenjo wona fop Jama TV ko fi fo gal sénégal fop teddungal Bamako aduna Allah fop mine teddungal mo gonon fop Jama TV télé respectaɗo télé yiɗaɗo télé laaɓuɗo image fop muɗum gollayɓe gaɓe no laaɓa goɗɗo sa yiɗi goɗɗum pandi ayne ala ko wowna awa hande fop miɗo invite fo ka Jama TV fop muɗum yo aru dara Jama TV télé on kun no laaɓi no laaɓa wonɓe gaɓen kadi no wawi golle mum de awa wassalam. Allez, bonsoir tout le monde, c'est moi, Pochon. Encore aujourd'hui, j'ai une très grande nouvelle pour vous. Quand je dis une nouvelle, c'est vraiment une nouvelle. La télé Jama TV est là pour nous. Tu veux connaître la culture guinéenne, tu veux connaître tout ce qui se passe en Guinée, tu veux voir nos films professionnels, tout ce qui est guinéen, tout ce qui est culturel, tout ce qui est culture guinéenne. Je te dis, branche-toi sur la télé Jama TV, car la télé Jama TV, nous partout, elle émet depuis Sénégal. Branche-toi sur la télé Jama TV. Jama TV, c'est la meilleure des télés. Et pour te renseigner de plus, va sur la page de Jama. Tu sauras tout ce qui se passe là-bas. Merci. Aliou Bari actuel donc film Safiatou mi noddita onon famɓe am ɓen fof kala yiɗuɗoɗam yo ndaaru télé Jama TV miɗo invite on fof e kala ka wontirɗa e aduna o a wawa mo ndaarude so tawi ka Facebook haray ko giɗo Jama TV so tawi noon kadi kaka Play Store ko ya télécharge giɗo Jama Media so tawi noon kaka YouTube wonɗa har ko toon tun natata ɗon ko ya waɗu Jama TV haray fanɓe am e yiɗuɓe am hara mi invite o yo ngar ndaaro kala ko wontirɗa e nder an noon a wawi mon siiwude. Merci beaucoup, je vous love. Merci beaucoup à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices. Donc machallah yéen ñi nga xamante ne am ngeen patience su toog xaar ñu ñëwaat ci plateau bi di leen bégal sax noonu ndax noonu laa koy waxee ndax ñun vraiment bu dul woon yéen ñun ñi amuñu droit toog ci télé bi ndax yéen tax ñuy toog ci télé bi donc machallah di leen remercier encore une fois de plus ci seen disponibilité ak seen temps. Donc tey la samedi grâce matinée ku mu neex jaaxaanal sa lal petit déjeuner lii nga toog jàkkaarloog Jama TV. Donc voilà ñuy wax ci thème bu important boo xamante ni concerne na société bi concerne na famille concerne na ñëpp. Donc rawatina ñu am ñaari invité ay ndaanaan yi nga xamante ni machallah Fallou ak Gertrude nga xamante ni ce sont des personnes instruites. Donc machallah comprendre la vie xam ne clairement que àdduna fi boo fi bëggee dund boo fi bëggee génn foog nga bind je m'en fous sa ginnaaw doxee ni nga xamante ne noonu nga bëgg a doxee ba am li nga bëgg bu ko defee di nga toog ñoo mën a jàppale leen ci ku ci xaj ci ku ci mënul dugg nag ngeen ni ko waaw kon donc nii la ko yàlla tuddee. Alors je pense que ubbi nañ antenne sur le 78 116 82 38 pour ki nga xamante ni voilà pare na pour participer ci émission bi rek antenne yaa ngi noonu ubbi na. Donc bu ko defee ñu jéem a xool ku ci nekk koo bëgg a waxal ci waat nga participer ci émission bi wala nga jàkkaarloog Fallou. Alors mu ngi noonu wala sawit bu la neexee sax nga laajte Gertrude ndax man tamit mooy ma xam ndax Gertrude mooy sama star waaw mu ngi noonu. Donc alors ñu ñëw toujours sur thème bi avoir son propre travail ou travailler pour les autres, votre choix. Je pense que Fallou am nañ appel Gertrude am nañ appel dañ koy jël léegi avant ñuy xuus. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw sëñ bi fooy wootee ak tur bi. waaye Asmalik Pikine. Asmalik Pikine. waaw Asmalik bu Fallou Filao. waaw mi ngi noonu Asmalik. waaw gis nga. waaw yow la ñuy déglu Fallou Filao mi ngi noonu plateau baa ngi noonu. ñu ngi kontaan. waaw gis nga Asmalik sama xarit mi.
waaw billaahi ñu ngi kontaan ci ndaanaan bi barke sëñ Bamba. ndeysaan mais namu naa la gën gi. waaye billaahi maa la raw barke Alxuraan. ndeysaan mbaa yaa ngi ci jàmm. non ñu ngi ci jàmm bu baax a baax barke sëñ Bamba ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. ndeysaan maa lay ziar bu baax di la wax namu naa la gën gi. non kontaan ci yow kontaan ci waa jamaat kenn du ñoom. ah gis nga mi ngi noonu de. waaw billaahi fàlloo ñu nii de. ndeysaan. waaw gis nga lépp lu mu wax rek dëgg la ci moom. ndeysaan billaahi loolu de am na moom li mu wax ak li mu waxul lépp dëgg la ci moom barke sëñ Bamba. ndeysaan yow borom baax nga. waaw yow dañ lay dénk suñu borom rek mu dëgëral baat bi. ndeysaan amiin bak billaahi yàlla gën a yàgg. amiin waay. non wallaahi lépp lu mu wax rek dëgg la nag. macha allah waaw yow yaa baax rek yow yaa baax rek gi. non kenn yow yaa ñu gën. yow yaa baax rek kenn yow ndeysaan. yow yaa ñu gën. sam programme di ci sonn. macha allah wallaahi yow. dem fu nekk ndeysaan. loolu la xel loolu lépp ci yow lépp. macha allah ndeysaan yal na la yàlla fay sa xol barke Serigne Fallou Mbacke. non wallaahi yaa ko liggéey. amiin noonu la demee xarit ndeysaan. yaa ko liggéey. non wallaahi yaa ko liggéey ndeysaan. non ñu ngi lay ñaanal yàlla dëgëral la. amiin. wéral baat bi. amiin bak sëñ Fall yàlla suñu borom def. amiin bak sëñ amiin bak sëñ yow yaa ngi ci musique bi yaa ngi ci ndaw ñi. te lépp lu mu wax nag dëgg la ci moom. jaajëf loolu am gaari wax rek. ndeysaan waaw métier moom di nga ko dénk nit jàngal ko nit. waaw lépp li ngay def. ndax nit moom yaakaar naa lépp loo def ci moom rek. boo ko meree bu la meree buy dem dina la jëlaatal li nga ma jàngal. dëgg waaw dëgg la da koy yóbbaale. kon loolu borom xol bu baax rek a ko mën. wallaahi. dëgg la ndeysaan. non yow amal jàmm rek. amal jàmm rek sama wallaahi non yàlla dina la fay dina mottali lépp. amiin ñu bokk ko amiin ñu incha bokk allah ko rabbi. amiin ñu bokk ko lu jot yomb nànk jàpp golo ci ñaay. incha allah loolu ayca ndeysaan ayca maam Fallou. jaajëf gaynde gi kontaan naa ci yow. jaajëf non bi laa ñëw gën a kontaan. ndeysaan jaajëf xarit jaajëf. waaw bégal waa jamaa yëpp ñu ngi leen di bégee. incha allah Jamaa TV ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. ayca sang lay nuyu sama incha allah liggéey. jërëjëf As ayca jaajëf jaajëf As borom Pikine. alors merci beaucoup à As borom Pikine macha allah mi ngi noonu xarit lii la jëriñ moromam donc bu ko defee képp ki nga xamante ni muy sa xarit sa am di jàmm nga bëgg ko sa bopp bu nekkee ci dara wala bu yëngu ci dara bu ko wan ne yow rek bëggoo ko maa la ko gën a bëgg wala maa la ci ëppale ndax loolu la xarit jëriñ macha allah bu ko defee rek ñu gën a continuer thème bi aussi tamit sur le sujet muy avoir son propre travail je pense que am na beneen appel dañuy mujj jël appel bi avant ñuy def dara tey star la ñuy dalal c'est normal Fallou la mu ngi noonu. allo oui salaamaaleykum allo salaamaaleykum. allo waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw tur bi sëñ bi tur bi ak fooy woote. maa ngi wootee Fass Boy. Fass Boy yow la ñuy déglu yow. Alaaji Laay Këlëm. waaw noonu la dem Alaaji Fallou ñu ngi lay ziare. ndeysaan sama xarit bi. ndeysaan di la bëggee doom day. ndeysaan maa lay ziar gaynde gi. di la safoo di la ndamoo di la tiitaroo. ndeysaan. borom baax ndeysaan. ndeysaan. waaw ñu ngi kontaan ci affaire yi bilaay ñu ngi bëgg. ndeysaan maa leen gën a bëgg laay barki sëriñ. waaw lañ ñaanal ca kaw ca kanam rek. ndeysaan amiin waay amiin laay. ah jàmm ak tawfeex rek ak xéwal. ndeysaan yow da ngaa baax barki sëriñ. waaw di bëgg waat wér. waaw yow moom su ma lay dégg sax damay jooy léegi si plateau bi. waaw gis nga loolu la demee yow borom baax nga. ndeysaan yow dundal rek gerte gi yow amal jàmm waaw di may yooyu rek waa groupe jàmm yow yaa ma gën a xam. waaw noonu la demee waa groupe jàmm yëpp ñu ngi leen kenn. aja sa jiili ñaaba dafa leeraale. waaw noonu la demee sama xarit bi. aja doom day jàmm ak tawfeex ak xéwal. jaajëf laay jaajëf. aja Fallou xarit jaajëf ndeysaan. jaajëf jiili xaaral ma woote léegi nuyu Gertrude allo waaw maa ngi lay nuyu di la ziar nee naa Gertrude mooy sama star man voilà mi ngi noonu alors donc toujours ci thème bi bu ma laajte woon une question maa ngi naan dernière question sax question bi nga xam ne peut-être ça peut sembler sensible ou pas ça dépend de la façon dont ñi ngeen koy jëlee rek mooy question bi nga xamante ni ci ñëwee ci paiement bi Fallou yow étant yor sa propre entreprise parce que noonu laa ko war a mën a tuddee ndax déjà yow yaay sa DG wu bopp est-ce que paiement bi tamit ñi ngay fay ñi ngi sentir seen bopp wala yow li nga bëgg ñi ñi sentir seen bopp ñu ngi ciy gis seen bopp. waaw man moom ñi may joobal. ñu ngi gis seen bopp bu baax a baax ndeysaan damay pare sax ñu may ñaanal. dëgg la damay pare sax ñu may ñaanal. kantaan nag boo yi ma yor nii moom ndeysaan bugguma kenn met ci man lu toll nii. dëgg la c'est vrai. waaw bugguma kenn rek am lu la metti lu toll nii. dëgg la voilà bu ñu paree bu ñu wàccee nii damay bëgg yow balaa ngaa sax. balaa moom sa ñàkk di wow sax sax man li ma la war a kii.
su ma neexoon du ma ko def. dëgg la c'est vrai c'est vrai. mais chaque jour taw naa la am lii. yóbbaaleen. yóbbaaleel waa ñu ma dara. dëgg la macha allah la demee yàlla gën a yokk mën-mën beeg amiin bu ko defee képp ku jaar say loxo rek gis ci njëriñ te du ko rëcc mukk. ñu ñëw ci Gertrude moom aussi tamit pour mi nga xam te ne peut-être mi ngi liggéeyal kenn nan lay demee côté paiement beeg mbaa du ci wax dem ba police ak porter plainte fii ça dépend des fois ak yenn patron yi da ngay ree ba tas. je pense que li ñuy jël appel bi avant ñi ñëw ci réponse su Gertrude bi voilà allo salaamaaleykum. aleykum salaam. waaw mbokk mi fooy wootee ak tur bi. waaw Fallou la yëmbal benn baraak. Fallou yëmbal benn baraak. waaw. Alaaji Fallou yow la sama ñuy waa déglu. ji. Thomas siyaar nañ de. yow moom faa ma may lii. Sëriñ Saali wooy. ndeysaan. yee waaw. ndeysaan. Fallou yow yaa bëgg Sëriñ Saaliw Mbàkke. ndeysaan. ku bëgg borom jamono ji loxo ca kaw ñu màggal borom godog mu rëy. ci saa waa ji. ndax moom day maye ay kër. ndongo mi dun yalwaane man mi moom may sama baay kër fa janatooy maam Saali wooy Mbàkke. ci loolu. yow Fallou ñun sunuy mbir du jeex. ndax Sëriñ Saaliw Mbàkke ay mbiram du jeex. ku am sang bu dul jeexle jàmba du jeexle dara yee waaw Fallou jaaraama yow Alaaji Fallou sama waa ji waaw Fallou allo Fallou. ndeysaan daa mel ni dem na ndeysaan. waaw xol bee tooy xam naa dafa abi mouchoir c'est normal liñ fi defal yëpp bu doon ma nit ma quitté plateau bi daw xam naa balaa ñu fiy jógee di ñu may dara ci Jama TV mayaale ma dara ma nit waaw foog ma am dara mayaale Gertrude dara sax bu neexee. alors toujours sur la même question alors Gertrude ñëwal ci question par rapport ak paiement beeg yooyu ak sa patron est-ce que du metti des fois wala des fois doo ci am xëccal jàppal bàyyil. non. wàllum paiement moom ça va. parce que xam nga nit moom boo koy liggéeyal mu xam charte yi. genre mu jox la yenn gëdd yi. dëgg la voilà am na noo xam ni du demee noonu daal. dëgg la waaw dañuy fexe rek gérer muy rafet. di rafetal à chaque fois. du am retard voilà te amu benn problème daal. dëgg la ça va en tout cas. donc instant yi côté boobu moom nice. nice waaw. ñu ñëwaat ci benn ñi jël kii avant ñi ñëwaat ci beneen question allo oui salaamaaleykum. allo. allo waaw salaamaaleykum. oui Fallou la maa génn léegi. yaa génnoon léegi. waaw. wax naa man déggoo ma lay tooñ naan mbaadu daa dem jooye ji xol bee tooy macha allah. noonu la demee rek saa moom daa xam kuy métti si man quoi. waaw loolu la mooy sa waay c'est normal. noonu la demee sëñ Fallou. noonu la demee sa waay moom dañ koy ñaanal maanaam. ndeysaan. waaw ndax bu. Fallou. allo. allo Fallou yaa ngi ñuy dégg. maa leen dégg. waaw dafa mel ni sa son bi foofu xaw na am problème de bu fekkee mën nañ def un petit rappel après pour ñu mën a xoolaat loolu. waaw. jaajëf waay alors merci beaucoup Fallou la woon macha allah neewoon naa. Fallou sama jour mag bi. yow maa lay ñaanal léegi nga signé pro. incha allah yow bu ragal dara yow nekk ci rek. yàlla baax na. alors comme ni ma ko waxee woon rek puisque Gertrude tontu na ma nee na moom paiement amul problème macha allah di soññi suñuy mbokk patron yeeg patron yi macha allah ndax xam nga tamit des fois du dul neex ci ñoom dañuy liggéey ba ndeysaan rayante depuis temps xale def lu nekk ci seen liggéey ba yàlla may leen li leen di may moo tax duñ bëgg di foowee li ñu am. moo tax tamit dañuy teg des fois ñu teg pression ñi nga xam ne la ñuy liggéeyal day fekk rek bëgguñu li ñuy liggéey depuis xale ba léegi nii daanu wala des fois aussi tamit ñi xam am na ñuy demee ak seen employé mu doon li nga xam te ne damay jàpp ne du seen sago day doon li nga xamante ni voilà li ñuy jot a liggéey bu ñu ko xalaatee rek day xaw a metti ci ñoom ba du ñu bëgg a bàyyi benn faay am wala benn problème am donc des fois tamit dañuy xaw a dawal compréhension ak employé te xam ne ay nit kese lañ nit ku dul juum amul nit ku du def erreur amul nit ku xaw a des fois sax da ngay jaar benn côté sax mais loolu yëpp ci wàllum liggéey moo ko laaj alors Fallou moo ñëwoon tey ci sa vie artistique Fallou Filao waaw Fallou Filao waaw mooy benn jeune talent bu nekk yëmbal xam nga
bu commencé si Ndongo Lo nag jeexee ci Ndongo Lo. dëgg la waaw. a nekk xale xam nga bëgg musique. waaw topp ko waaw ba tey nii xam nga bëgg Ndongo Lo trop nag. macha allah ba Jili ñaa ménager Ndongo Lo ubbi benn groupe WhatsApp ndeysaan pour fan si Ndongo Lo yi. mais saa bu mu ñëwee rek man damay ñëw rek di way quoi. dëgg la waaw saa bu muy audio rek damay audio di way xam nga léegi nag ñoom ñu ne xam nga pourquoi pas booy bi ñu defal ko single affaire yi. dëgg la après ci lañ ma jël nag defaral ma single. ñoom grand Jili groupe jàmm daal laay wax. single bi nu mu tudd bu fekkee disponible na. waaw ma chérie la tudd ma chérie. xaaral ñu jël kii après ñu ñëwaat ci single bi allo oui salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam sëñ bi tur bi ak foo ñu woowee. waaw ñu ngi ziar. dellu man la Cheikh Diop. Cheikh Diop. Cheikh Diop lan méngee. Alaaji Cheikh sama xarit. mi ngi noonu kon. maa ngi ziar Baye Fallou. waaw gaynde gi namu naa la. Baye ñu lay màggale naka waar. borom lan méngi sama réew waaye nice maa ngi nii di cool. lépp jàmm waaye ñu ngay bëggee de kontaan neen de. ndeysaan ñoo la gën a bëgg gaynde gi ñoo la gën a bëgg. barke sëñ Bamba kontaan neen trop yàlla yàlla wala baat bi rek. ndeysaan barke si amin waay amin waay amin. yow borom baax nga. ndeysaan yow kenn du yow. waaw du tey démb la woon. loolu dafa yàgg barke Serigne Touba. waaw de dafa naa affaire da nga ko yàgg bëgg. nekkul kii nii rek mu dina la mën a siy bëre. ndeysaan non non yow ba ndongo di dugg jamonoy rafet. ndeysaan yàgg na. dafa naa soirée ndongo la doo ko doon tarre. bilaay ndeysaan. maa yow ànd dem si yàlla si. ndeysaan Tony sama doomu yaay yàlla na ko yàlla yërëm ndeysaan. yàlla na ko yàlla yërëm te xaral ko àjjana barke Seydina Mohamed. dëgg la waay. mais ñu lay ziar bu bëri kontaan nañ trop ah. mais bëgg naa Cheikh Diop barke Serigne Touba. kontaan nañ trop instant maa sama doomu dañoo toog nii sax di la suivre ni billahi. Malick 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 maa lay ziar genne gi ñes ndeysaan. oui xam nga jox la ko mu ziar la. waaw jox ma Malick sama rakk ji. Ade Fadilou. Malick ziaraat de. ndeysaan mais yaa ngi ci jaamu. waaw maa ngi am tawfiq bu wér yow nag. ndeysaan waaw maa ngi cool ana yaay booy. maa ngi fi mu ngi ci jàmm baax a baax. alhamdulilah yéen a ngi am jàmm daal bu baax a baax. waaw ñëpp a ngi ci jàmm bu baax a baax tey moom kontaan nañ tey moom jour rek moom chapeau moom. waaw waaw noonu la demee mais bëgg naa de ndeysaan. yal na yàlla wéral baat bi rek. amin bak sëñ Fallou amin waaye. yokk xam-xam bi. amin gën a yaatal xol bi xol moom yaatu na gën a yaatal xol bi laay wax. amin bak sëñ Fallou amin waaye ndeysaan. ci barke Mouhamed. amin bak sëñ Fallou amin waaye ndeysaan. ajal lu kontaan naa instant rek jàmbaar bi. ok jaajëf yow ndam rek. waaw ndam rek jàmbaar ji ndam rek. incha allah jaajëf sama gars yi kontaan nañu bu baax ci barke Mouhamed. merci beaucoup parce que ñëpp ñi woote. jaajëf bàyyi ma delloo la sama waaj. ok jaajëf waaw. acca jàmbaar ji. ok jaajëf. yow Baye Fallou. waaw Cheikh Diop. waaw kontaan leen na Baye kontaan leen trop. waaw baax na yéen jàmm ci yéen rek gaynde yi. bilaay kontaan leen trop. baax na affaire boobu xam nga da nga ko yàgg bëgg quoi. ndeysaan waaw noonu sonn rek xam nga doo jëm jëliñ bi quoi. ndeysaan noonu la demee bilaay dëgg la. moom dafa nekk soxla da nga ko yàgg bëgg. dafa nekk si ñun ndeysaan. oui da doon tàll soirée ndongolo fu ndongolo tëgg da nga doon mbuy ji loolu wala cofal bu ma tolloon si moom. bilaay dëgg la bilaay. te ñun ñii ñoo la ko mën a seedal ñun ñii. bilaay dëgg la bilaay ndeysaan. waaw ñoo la ko mën a seedal ndax ànd ak sa premier concert mu ngi nekkoon benn baraak. ndeysaan dëgg la ndeysaan. bu nga yóokoo foofu ndaanaan su dee coow lu bëri foofu gars yi nekkoon fu ñëpp doon jooy bilaay. boobu Cheikh ndeysaan sama mag Cheikh boobu ndeysaan mu ngi may ndeysaan ba simi yére bi di ma ko jox yàlla na ko yàlla yërëm Cheikh ndeysaan mooy amiin waaye ndeysaan waaw noonu la demee ndeysaan am leen jàmm kontaan neen kontaan neen ñëpp ñu ngi siiwul kontaan neen trop bég naa gaynde yi jaajëf gaynde jaay ok jaajëf nekk si jàmm ok jaajëf ok xewal vraiment kontaan nañu trop ndax tamit nit ku la yëg rek nga mën a yëg ku la noonu la yëgul demee mënu quoi la yëg gars donc yi macha ñoo allah baax quoi gars yi alors ndeysaan. kon li ñëpp waxee dëgg Fallou borom xol bu yaatu borom xol bu rafet bi yàlla na borom bi gën a mottali lépp voilà bu ko defee macha allah affaire yi gën a yaatu ba ñëpp ku ci nekk mën ci njëriñu fépp fu mën ci nekk ci Sénégal donc alors toujours je pense que ñu ngi woon ci yow ah wala terminé woon nga bi ngay wax si Fallou Filao waaw ma ne xam nga après groupe jàmm ñoom defaral ma single xam nga waaw après xam nga ñoom ñu jàpp ci daal ba léegi nii tey xam nga maanaam li ma bëgg a wax mooy xam nga feccum liir moom bu neexee rek yaa jàpp sa mbëgg yam dëgg la voilà te ñoom ñoo waral ni mu demee nii dëgg la groupe jàmm yal na leen yàlla fay amiin du ma taay di ko wax yal na leen yàlla fay parce que tamit defaral nit single yombul dëgg la voilà surtout nga dem studio bu mel ni studio Papis Ndiaye fi waal bi dugalee c'est vrai voilà nga dem ñu fay fa xaalis bu bari defaral la xam nga defaral la fa single affaire yooyu loolu yombul sa sound ay professionnel tëggu ko dëgg la yombul maa leen ciy béggee bu baax te defoo ci benn dërëm yal na leen yàlla fay amiin léegi son bi boo ñu mënoon jox titre bi bu ko defee ñu ngi seetaan ku ci mën a xool rek ma chérie la tudd dinañ ci ñëw léegi nga may ñu ci dara bu ko defee incha allah alors Gertrude toujours ma ñëwoon ci yow comment tu es devenue esthéticienne. Bah
sama nekkum esthéticien c'est vrai que bëggoon naa ko lu ma bëggoon la. xam nga jël appel voilà d'accord allo oui. allo. allo waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi tur bi ak foo ñuy woowee. man la Pape Ndiaye yëmbal. Pape Ndiaye yëmbal. waaw sëñ Fallou laa soxla woon. Alaaji Papa Ndiaye sama waa ji. Alaaji Fallou Mbacke. ndeysaan maa lay ziar gaynde gi. oui yal na yàlla nangu ziar waay. oui maa lay kontaanee xarit. oui bilaay ndeysaan kontaan naa bu baax a baax ba Sëñ Tuubaa. maa la gën a bëgg Ndiaye maa la gën a bëgg. barke oui macha allah rafet na trop. ndeysaan noonu la demee xarit. oui yow ñëwoon ñu ngi sa ginnaaw la ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm. ndeysaan amin barke Sëñ Fallou. waaw wax dëgg yàlla li ñu yéene suñu bopp la lañ la yéene ndax yow lu baax mu ñu yéene quoi. ndeysaan noonu la demee. waaye mooy li nga doon wax sànq rek. waaw noonu la demee. waaw xam nga yow wax dëgg yàlla ñun ba ñuy nekk tout temps wala ñu ngi nekk yow. ndeysaan. waaw wax dëgg yàlla bàyyi woo ñu benn yoon yaa ngi teg ci ko xam nga buñ nekk ci yoon sax da nga ñuy woo naan booy lii ak lii nga war a doxalee lii ak lii nga war a doxalee. waaw mais noonu la amul solo. waaw lu wér wax dëgg yàlla may confirmer li ngay wax rek xam nga. waaw ci affaire métier beeg yooyu ndax xam nga bu fekkoon maanaam ñu dégguñu say wax. kon maanaam mën naa ne maanaam suñu métier maanaam du toll fii quoi. ndeysaan dëgg la. waaw wax dëgg yàlla ñu lay ñaanal xam nga di la ñaanal jàmm ju bare bare yow Samba Ndaw sa copain. ndeysaan amin waay Samba sama doomu yaay waaw Samba sa xarit sa doomu ndey ñu ngi leen ñaanal jàmm ju bare bare wax dëgg yàlla. amin waaw am leen jàmm rek kontaan naa bu baax kontaan naa Pape Ndiaye kontaan naa Ndiaye jaata gaynde gi. amal jàmm jaajëf Baye Fall bi. ok merci waay. jaajëf merci beaucoup à Pape Ndiaye mi ngi noonu ñëw na seede ni donc lu mel ni Fallou kooku jaar na say loxo wala soit am na li nga xamante ni def nga ko ci moom moo tax mu nekk nit ku reconnaissant dama koy faral di wax àdduna bi dara jarul dara nit moom boo amee te nga xam te ne yàlla daf ko jaarale ci nit rek santal nit ko gërëm ko ndax tamit su soxorul iñaanul bu meloon ni neneen ñi dala naan du ma la jàngal xawma la xamoo ma donc ñëwal rek def li nga li fi andi ma fay la nga dem si yoon mais deful loolu daf lay jàngal wan la yoon bi ba nga xam te ne boo pare di nga mën a ubbil sa atelier boobu wala tegu sa yoonu bopp ko defee doo sonn man quoi c'est-à-dire man su ma gisee ni rek damay bëgg daal dëgg la yow nga am lu nice quoi bu fi nekk sax di xaar di dëgg la c'est vrai yow amal jàmm rek quoi amal lu nice amal jàmm rek quoi macha allah mango lu nit ki yéene boppam rek na ko yéene ku nekk xale nii sax xamam muy xaw a am si yeneen yu muy dugg daf may metti dëgg la c'est vrai bëgguma loolu c'est vrai lu ma ci mën nag dinaa ko ci def ba keroog may xam ne man mënatuma ci dara macha allah yàlla na jëm kanam comme yàlla gën a yaatal xol bi alors Gertrude si on revient à toi par rapport à ton métier d'esthéticienne nan la dikkee comment t'es devenue une fashionista comme noonu laa koy waxee. waaw xam nga man moom. jëm ci wàllum beauté. dama ko mës a bëgg. dëgg la dama daan toog di foo ci samay wee. di foo ci ay bopp. teel naa mën lettu aussi ak yooyu noonu. lépp daal ci bëgg-bëgg bi rek la woon. voilà par la suite ma gis benn annonce. comme benn concours boo xam ne pour def formation esthétique bi et tout man j'ai tenté le coup ma wut li war déposer tout mais par la suite ñu jël ma dëgg la léegi bañ ma jëlee nag après ci laa def ci lañ ma yóbbu ma def formation bi ma loolu noonu daal la yëf yi ñëwee ba nga nekk en fashionista ma dugg si xam nga début boo gis moom day xaw a métti ak yooyu c'est vrai mais après gis naa ci sama bopp alhamdulilah ma gën a góorgóorlu ba voilà lii yëpp ba léegi ne doon waaw mi ngi noonu dina ñëw léegi ci sa salon beeg et cetera comment tu fais waaw li Fallou wax dëgg la yàlla na gën a yaatu na ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan alors toujours on revient à Fallou instant yii nii côté artistique bi j'espère que méttiwul na sa quotidien nan nga koy dundee j'espère que tegu la pression par rapport ak ton travail non teguñu benn pression nag xanaa fi mu xaw a méttee mooy xam nga artiste xam nga léegi studio dañoo seer. dëgg la voilà dafa seer. xam nga clip dafa metti. dëgg la metti surtout bu nekkee da nga nekk xale boo xam ne xam nga yow sa yaay yow rek daanaka yow la yaakaar. dëgg la xam nga sa mag bu góor bi xawoon am doole wàññeeku na. keneen ki fi nekk amul doole. daanaka lépp yaa koy cote xam nga. loolu moo ci xaw a kii quoi. mais
bu ñu amoon daal koo xam ne nii xam nga daf ñuy jàppale ci ay affaire dañuy mën a dugg studio. c'est vrai di defar ay clip konoon instant bi nii. fi ñuy dégg gars yi dégg parce que nag su ma la nëbbul gars yi mënuñu ñu. non loolu wane na ko Gertrude wane na ko li wane ko confirmé na voix bi. ñoom yaakaar naa ni talent baa ngi non ñoom sax xam nañ loolu. ñoom sax xam nañ loolu ñoom xam nañ loolu. moo tax xam nga ñu ngi ñaan yàlla rek na ci gars yi jàpp teg ci loxo. incha allah bokk ci ran bi. te bu soobee yàlla dañuy jiitu bu soobee suñu baax incha allah ñu jël appel bi. jërëjëf jaajëf. allo oui salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi tur bi ak foo ñuy woowee. waaw. ah. allo waaw yow rek la ñuy déglu. maa ngi woo Mbédou Fass Série bu bees. dégguma bu baax. maa leen woo Mbédou Fass Série bu bees. ah benn. Mbédou Fass. allo waaw. maa leen woo Mbédou Fass Série bu bees. waaw Mbédou Fass Série bu bees tur bi. Bàcc Baayo. Bàcc. waaw Baax yaay Couture. d'accord Bàcc yow Baax yaay Couture. waaw. yow la ñuy déglu Fallou ngi noonu yaa ngi noonu. Alaaji Fallou. waa gaynde gi. waaw maa lay bëgg gaan. ndeysaan maa lay siyaar sama xarit bi. yaa am jàmm bu. waaw ñu ngi am jàmm bu baax a baax. sànq dugg naa ci biir ñu ne Efego. ndeysaan dëgg la kay ndeysaan. mais sama bëx rek. ndeysaan waa ñu ngi am jàmm bu baax. yàlla def jàmm. amiin bak sëñ Fallou Mbacke. yàlla def jàmm ci barke Serigne Baba. amiin bak sëñ Fallou Mbacke ndeysaan sama fan TikTok yi gars yi dañoo baax ndeysaan. loolu deful baaxul. maa leen di kontaanee billaahi dëgg la. waaw yow ñoo bokk yow. ndeysaan yéen da ngeen a baax billaahi. yaa ñu gën a baax yow amal jàmm. ndeysaan kontaan naa bu baax sama xarit bi. yow la gën a kontaan yàlla faj aajo yi. amiin bak sëñ Fallou amiin bak sëñ Fallou. yéen ñëpp kay yéen topp plateau. amiin waay gaa yëpp mu leer naa ñi si yoon yi. waaw baax na kon maa leen bàyyi. ok jaajëf kontaan naa. waaw maa ngi gën a kontaan rek. ok yow amal jàmm bàcc. waaw ñoo fa yow. ok jaajëf. waaw maa ngi kontaan nekk sama fan si TikTok yi ndeysaan. ay gars yu baax ndeysaan. ay gars yoo xam ne ndeysaan dañ may yéene da ngay jékki-jékki sax ndeysaan. nit woo la dugalal la xaalis. dëgg la macha allah nit da lay woo sax di jooy. macha allah billaahi démb sax ndeysaan ay femmes yu jógee France ndeysaan ñu ngi may woo naan ma nii foo noo def nga ñëw fa. maa leen di nuyu bu baax Dieynaba maa leen di kontaanee Dieynaba si ku baax. incha allah billaahi dañ lay gis si TikTok bi bëgg la. loolu am na solo billaahi ba doo sax comprendre quoi mais loolu leen ma bëgg naa leen ko fukk parce que noonu la demee nag jaajëf alors merci beaucoup Fallou je pense que ñu ngi woon ci yow. waaw la question c'était à propos mooy yaa ngi doon wax pour nit ñi jàppale la par rapport ak studio yeeg enregistrement bi. voilà parce que xam nga dafa xaw a tar quoi studio xam nga boo demee war a def son nii. gars yi moom xam nga kii ma mujjee dem sax moom 375 000 la ma laaj. xam nga yooyu noonu day xaw a diis si. pour son da ngay débuter nii. dëgg la c'est vrai voilà te xam nañ ne li fi nañu gars yi jàppale daal. si gàttal dëgg la nañuy jàppale rek nañu jàppale ñu dem nañu jàppale amul problème. loolu la wallaay lazim loolu moo ci am solo quoi. voilà parce que lépp a ngi fi. dëgg la voilà lépp a ngi fi. te bépp fan si Ndongo Lo moom bu doon dégg Ndongo Lo. non soo déggee Fallou da ngay jooy. macha allah noonu la demee. macha allah mi ngi noonu boo déggee Fallou da ngay jooy c'est l'essentiel ndax tamit ki nga xam te ne Ndongo Lo lay bëggee dem ba di ko idolâtrer mu nekk idole ci moom. donc yaakaar naa ne bu waxee waxam war na mën a méngoo kàddu Ndongo Lo. bu jëfinee bu duggee ci yenn yi tamit comme xol bu yaatu boobu Ndongo Lo amoon macha allah yàlla yërëmte xaare ko àjjana gis nañ ko ci Fallou. yàlla na gën a continuer ba mu dem ba nit ñi di ko dëkkaleeg Ndongo Lo naan waaw xanaa kii mooy Ndongo Lo macha allah te yàlla mën na ko yàlla def. Alors toujours Gertrude on revient à toi par rapport ak ce salon beeg yooyu esthéticienne et tout alors en ce moment là bu mu la waxoon actuellement ni métier esthéticienne est-ce que yow yaa ngi ciy sentir sa bopp dem nga ba xam ne yow lii c'est ce que tu veux faire ce que tu as envie de faire. bien sûr. esthétique bi c'est quelque chose boo xam ne dama ko bëgg. wax naa la ko sànq ci samay biiri wax. bëgg naa ko lool te maa ngi ciy sentir sama bopp aussi. dëgg la li ci war yëpp maa ngi koy def. nga nit ki moom ak loo mën ci liggéey amal amour bi rek. dëgg la boo ko amee moom li des yëpp day ñëw. incha allah waaw incha allah. c'est essentiel boo amee amour bi li des yëpp day ñëw. alors par rapport à ça lan ngay def en tant que esthéticienne comme ça mu gën a leeral ci kanam mu ñi nga xam te ni nag quand elles ne comprennent pas. waa esthétique bi maa ngi def pédicure. maa ngi def manicure aussi. di def onglerie. voilà
Je suis spécialisée en ça comme. Ah, tu es pédicure, manicure, onglerie. C'est super. ñëw def naturel bi nii mu rafet. waaw gis nga. waaw man moom je suis naturelle comme ça. man moom des fois. amaana boo ma gisee sax doo foog ni maa ngi yëngu si wàllu beauté bi ak yooyu tellement je suis simple. ay maquillage ak yooyu noonu yëpp farataalu ma ko. voilà moo tax ma loolu. mais nag pourtant nii moom a gënal man. waa simplicité bi. mi ngi noonu kon ci simplicité ba. di nga c'est la maîtresse de l'élégance. waaw kay. li moom a gënal ko. dafa mel ni Fallou daanu na leer waaye dama lay teel a avertir léegi Gertrude sama Gertrude la bu ko kenn laal bu ko kenn jóge donc waaw kay mi ngi noonu. alors toujours ñu ñëw ci Fallou instant yi nii comme que wax nga sa soxla par rapport à ça est-ce que am na yeneen loo xam te ne bëgg nga nit ñi bàyyi la ci xel par rapport ak musique beeg yooyu ak fi ngay dugg ak yooyu. waaw parce que mooy li may expliquer rek. en tout cas daal jàppale bi daal. moom laa gën a bëgg daal jàppale bi parce que xam nga bu nekkee dafa am lu nekk ci yow. di ci nelaw nga xam ne lii nii. yow gis nga ñoo xam ne xam nga ñu ngi toj dëkk bi. yow leer na ne yow. voilà yow non leer na sax ñoo xam ne ñu ngi toj dëkk bi. gaa ngi leen di apprécier di yuuxu te yow mu leer na yow fi nga toog. yaa ngi voilà wallaahi. xam nga li ma la. il suffit que ñu teg la loxo tuuti rek. barke alxuraani karim c'est-à-dire loolu rek taxaw. loolu rek la mu ñëwee dinaa ci introduire incha allah. alors xaar ñu jël kii. allo oui salaamaaleykum. allo waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi tur bi ak foo ñuy woowee. Jidi Ndaw la Tiwaawan. Jidi Ndaw Tiwaawan waaw waa Tiwaawan ñu leen di bëggee bu baax. ñu ngi lay ziar bu baax waaw macha allah yow la ñuy déglu da nga bëggoon participer ci émission bi wala da nga bëggoon wax ak Fallou wala. Fallou laa bëgg a waxal. Fallou ngi noonu yaa ngi noonu. sama waay. waaw Fallou. maa lay ziar. waaw loolu lan la ko yaa ngi am jàmm. ndeysaan mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax. ay jaajëf sama xarit bi. ñu ngi lay dégg di rafetlu. ndeysaan maa lay delloo kontaanee bi xarit. waaw kontaan nañ bu baax. barki yàlla fii la rawee. kontaan nañ bu baax a baax. fii la rawee xarit bilaahi maa la gën a kontaan. waa Tiwaawan dégg nañ ci yow lool. ndeysaan maa la gën a kontaan yow nit ku baax nga. waaw ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax. amin ñu bokk ko. di ñaan baat bi gën a wér. amin bak sëñ Fall amin waay. barki Seexu Tijaan. ndeysaan amin waay amin sama waa ji. ok maa ngi nuyu gars yëpp. ndeysaan ñëpp a ngi lay fay jërëjëf. ndeysaan kontaan ci yow xarit. jërëjëf ok jaajëf merci beaucoup donc mi ngi noonu voilà nit moom boo noo doonee ku yaatu xol mën a wax ak ñëpp mën a côtoyer ñëpp macha allah fépp foo toog nit ñi dañuy bàyyi xel ci yow boo ñu nee ndaje am na boo ñëwul sax ñu ne ana Fallou tamit fekk macha allah mi ngi noonu day fekk yaa ko liggéey loolu yàllaa ko def ci yow. xam naa léegi Fallou bu ñu ñëwoon nga may ñu dara pour wan ne gars yi vraiment yow li ñuy def nii mën ni mu tuddati yaa doon ko dàkk ndaxte loo ñuy may tey ji ma juuy weet tudd wi taayu mbëggeel tey ma jooy weet du wi taayu guddi du bëccëg du ngoon wi taayu bàmmeel lay jooy cuun farwaay lingeera wule ñaañi bañ yee jam farima waaw wule gaynaaga yoo yee yoo jam farima wule ñaani bañ ndongolo guddee naay doomi taaw si yaay taaw si baay Seex Cuun jaale naa la sa doom jee Lamin Cuun yabal jaale naa la ma joore di ko jaale yaay nde mareem jaale ko bëgge caam maam ja nday jange mu ne yàlla yaay jala jalaala waaw yàlla yaay rabbi sil jamaal bur yàlla dundu te doo dee yàlla yaa ko moome yow yaa di buur bi mat borooma ne witaayu bàmmeel mooy li jara jooy yaay di wétali baay du wétali du mag du rakk du xarit doomu ndeyi lëndëmaay daa di dikk yàlla waat naa ne kudul yow mënul dara buuri buur ñi dama laa wolooy
guddee ngi nii yow wuutee ngi nii si ñaari kër yee suuf si ngay sango moo lay féete suuf si ngay njegenoo teg si say tànk bu tawee gàncax gi sax sa kaw te doo mën a jug di nga xam ne yàlla mooy borom jaam ñi waaw man di yéemu naa ci buur bi yàlla dañuy digal ne leen ndongolo guddee na fi jaar ci lii mu digle moom yàlla da lay bëggee moom da lay teral sama dijee da lay bëggee boko da lay teral yow jilee àdduna ku ko topp la bu doon jeex sa gën gi mindeef àdduna bu doon jeex sa gën gi mindeef da ngay ñëw dem sa morom ñëw kon bum la jarali yenn yee yow guddee naa yee dëggal ma ni Gertrude may ma musuwaar wala ngeen gis samay rongañ tuuru léegi saa ndongo loolu moo nekk nit koo xam ne ku koy dund rek dafa am nu muy def ci yow ndongo la boo koy dund quoi c'est vrai voilà parce que nit la boo xam ne nit la bu garaawoon daal nit bu garaaw yàlla mayoon na ko nit ñi trop macha allah xamoon na àdduna quoi xamoon na ni mu demee voilà parce que fii du dara voilà na lépp nice macha allah na lépp nice na lépp rafet donc mu nekk kàddu yi nga xamante ni foofu la Fallou daanelee te dama balaa may ñëw ci kàddu yi sax damay ñëw ci prestation bi macha allah mu doon li nga xam te c'est exceptionnel franchement parler je pense que maa ngi wax vers Gertrude tànk ci biir ma naan ko j'ai la chair de poule parce que tout simplement voilà li muy woy dafa dugg sama xol directement c'est quelque chose léegi noonu xam naa rongañ yéegi dafa retenir rongañ yi ba sóoru mooy loolu donc ce qui veut dire vraiment Fallou talent baa ngi fi baat baa ngi fi donc ñi ñuy seetaan par rapport si ñuy téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi bu si amee ñi nga xamante ni soit ay manager lañ wala soit des personnes yi nga xamante ne pare nañ pour investir ci nit Fallou mi ngi nii toog Fallou xaarul lenn lu dul loolu donc voilà mu ngi nii toog pare na vraiment pour def collaboration si studio ngeen signé contrat teg mu war a def li nga xamante ni macha allah ëllëg di ngeen dégg ni Fallou mii kat doomu réew mi la dina dem ba baatam nekk hors de ce pays parce que li mu wane nii télé nii ku ko wane ci télé xam nga ni kii nii voilà pare na pour teg li nga xamante ni moom la ñu laaj ci table bi donc macha allah Fallou yàlla na yàlla wéral baat bi yàlla na yàlla gën a mottali lépp def li nga xamante ni macha allah mooy voilà baat bi gën ko wéral daal daanaka loolu mooy nekk ñaan bi ñu fi war a donc Gertrude bu fekkee am na loo ñu war a mën a may da ngay woy wala mëneew ma foofu wala ma indiwoon bagage sax pose l'ongle xam naa dinaa ko dugal ku léegi ci plateau bi waaw dafa ma bëgg a def comme genre cobaye te du ma ko nangu donc voilà Gertrude mi ngi noonu donc moom alors Fallou presque l'émission tire à sa fin dañuy bàyyi Gertrude mu def ay remerciements dédicaces après ñu ñëw ci yow. waaw maa ngi remercier ñëpp. di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan. waa Fallou maa ngi lay remercier. di la encourager bu baax. maa lay kontaanee yow sama nit nga yow tamit maa ngi lay remercier. di la encourager aussi di leen ñaanal yàlla na yàlla dolli sutura. voilà gën a ubbi buntu wërsëg yi. amiin gën a niveau yi gën a kawe daal gën leen a aj ba ci kaw voilà c'est ça vraiment di remercier waale sama ñi may liggéeyandoo sama collègue samay patron maa ngi remercier aussi sama yaay di ko ñaanal sama papa ak suñuy waa kër xam nga boo limee tamit juum voilà mi ngi noonu maa ngi gërëm ñëpp daal waaw xam naa naroo boole waale Amélie ci wax ci sax waaye man maa ko may dédicace bu mag suñu waa kër yëpp laa xam nga boo limee juum c'est ça maa ngi remercier ñëpp de toute façon voilà di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na yàlla dool yi daal yàlla na yàlla gën a defar daal gën a baax ñëpp ñu gis suñu bopp voilà c'est ça alors mu ngi noonu donc daanaka man maa ngi fogoon ni Gertrude kay 2 ans passe la fi nar a andi du ñu limal comme keroog ki ñu fi amoon plateau moom daf noo limal ba limal ñun ñamu fàtte woon. non mais par contre aussi bëgg naa wax tamit téléspectateurs yi téléspectatrices yi voilà man je suis de Thiès Thiès laay liggéeyoo aussi voilà am nañ fa benn institut de beauté c'est à Kër Issa si terminus su 7 bi tata bi bus bi voilà
benn espace bu chic. C'est très bien organisé. Voilà ñu ngi fay def macha allah def pédicure def manucure def onglerie. am na maquillage comme am na coiffure. Institut de beauté voilà valable pour tout le monde nag. amul góor amul jigéen. dëgg la góor bu ñëw ñu toppatoo la voilà surtout borom tànk yi xar mbaa loolu waaw ku mel ni Bokar tànk loolu du man tànk yi xar mbaa et tout voilà du coup ñu ngi invité ñëpp à ce que ngeen ñëw voilà ku mën a jaar daal jaar. def soin ak yooyu noonu jàpp si combat bi daal. liggéey bi affaire yi gën a yaatu daal. incha allah noonu am na solo na ñëpp jaar. car laay teg fii digg Dakar ku ñëw dem bi gratuite la ñëw bi gratuite la boo demee ba foofu nag nga fay léegi maa géré car bi donc voilà na ñëpp gaaw. naa géré liggéey ba fële ku ñëw nag moom sa poos na 10. mi ngi noonu ku ñëw na sa poos 10 daanaka car bi maa koy fay aller retour donc yaakaar naa ne war ngeen mën a fay esthétique bi donc mi ngi noonu macha allah Gertrude wane na boppam wax na ci lu muy liggéey. wax na tamit ba defaale ki nga xamante ni mooy promotion donc voilà ñun lii rek lañ fi am. étant présentateur andi fi ki nga xamante ni mi ngi yëngul ci loo xamante ni képp ku ko seetaan muy téléspectateur wala téléspectatrice di nga ko mën a jàppale. wala di nga mën a am ci moom benn ñeewantal ndax voilà fii liggéey rek moo am solo nekk ci li nga xamante ni di nga ci mën a suturloo rek moo am solo. ko defee kenn doo la te doo dugg ci problème mu kenn. alors Fallou yow amee remerciement wala dédicace boo xam ne da nga koy joxe yow la ñuy déglu. waaw man moom xam naa ne day yaatu. kon dafa mel ni mën nañ naan ndox en attendant. ndeysaan waaw maa ngi waaw. wala ñu kii ko rek wala ñu kii ko rek. amul benn problème yow loo def lool. mais maa ngi kontaanee ñëpp. ndeysaan di gërëm ñëpp. ndeysaan surtout sama fan si TikTok yi. dëgg la billaahi ndeysaan TikTok bi da ngay gis ñoo xam ne doo sax mën a comprendre mais maa ngi nuyu ñëpp di leen kontaanee maa ngi leen di ñaanal. yéen ñi nekk Italie Espagne. xam nga maa leen di kontaanee bu baax a baax di leen ñaanal jàmm fa ngeen nekk yàlla na yaatu. bàcc sama waa ji bàcc Diop. ndeysaan moom day yëkkati ay xaalis bari ndeysaan di ma jox bàcc maa lay kontaanee bu baax. ay sa jigo yow moom yow yaay xaritu artiste yëpp Sénégal. macha allah jigo maa ngi koy kontaanee bu baax. ndeysaan di nuyu nag waa groupe jàmm ñoom grand Djili grand Ousin Assane. maa leen di kontaanee bu baax a baax grand Younous Wat borom Milan. macha allah maa leen di béggee El Hadj Papa Cissé. sama yaay Yaama Bangoura. sama yaay Binet Diop borom Paris. macha allah ndeysaan maa ngi kontaanee ñëpp maman Oumou Rasoul borom Espagne. yéen ñëpp daal maa leen di siyaar di leen kontaanee di nuyu nag sama fan si club bi. yëmbal xam nga maa leen di kontaanee bu baax a baax su ma waxee Cissé rek. ak Ahmed daanaka wax naa ñëpp. gars yi bëgg naa ci yéen bu baax a baax. kontaan naa ci yéen yàlla na seen jàmm yàgg. kenn ku la bëgg moom jar na daw ba dee. ngeen ñu la bañ kon man awma seen fay. voilà man yéenay sama SR. comme yéen li ngeen di wax ay man non man du ma seen SR. billaahi yéenay sama SR. parce que yéen lañ am. voilà yal na leen yàlla fay. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama ndaw nag sama xarit borom tali marin. macha allah ndeysaan waaw di kontaanee ñëpp daal di nuyu suñu waa kër Khady Sall sama taawu papa moom mi nga xam ne moo ma yar. dëgg la maa ngi koy nuyu ak kulu njabootam. macha allah maa ngi kontaanee ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. jaajëf alors am na solo mi ngi noonu tey ñaari ndaanaan yi ñu amoon mooy Gertrude notre esthéticienne mani fashionista une fashionista laa koy woowee. alors on a aussi Fallou l'artiste chanteur en même temps sculpteur donc voilà ku ko bëgg Fallou mën nga defaale sa numéro téléphone pour ñi nga xam te ni pare nañ pour wàllum sculpteur yeeg wala pour collaboration ak yooyu. waaw noonu la demee ku soxla rek xam nga da ngay def 77. 088. 81 19. waaw foo nekk si Dakar ay éléments dinañ ñëw fekk la fa. dëgg la defaral la affaire yu nice. ñibbiwaat incha allah. amul benn problème. mi ngi noonu la beauté de l'œil képp ku ko bëgg rek man noonu laa ko faral di tuddee mën nga contacter Fallou ci numéro boobu mu dugal macha allah bu ko defee mu defaral la lu yaatu man lu rafet li nga xamante ni voilà di nga am satisfaction quoi surtout ñu bàyyi la nga dugal numéro yow aussi je pense que tu dugal woon numéro. dugaluma numéro waaw léegi ma dugal sama numéro dugal sa numéro waaw
donc voilà nañ ko may mu jël iPhone am génne numéro. En attendant aussi tamit je vais faire un dédicace à une personne exceptionnelle qui fête son anniversaire aujourd'hui, donc Amina. Machallah bolom plat yu neex yi les délices d'Amina. Donc Amina moom c'est une grande dame, une personne exceptionnelle machallah baax yaatu na xol amul lenn loo xam te ne gënal na ko lu dul njabootam. Donc de passage maa ngi koy nuyu bu baax di ko ni Amina je te souhaite un très joyeux anniversaire di la ñu dundal wéral amal jàmm. En même temps aussi je vais passer à mon petit protégé machallah Djibi. Donc Djibi depuis Thiès depuis Mboro moom boo ko waxee man la non maa ngi Mboro maa ngi Thiès. Donc une personne pleine d'idées, donc créateur, donc nit ki nga xamante ne machallah foo ko fekk mi ngi innover mi ngi bëgg def li nga xamante ne luy jëmale Sénégal kanam la, plein de projets dans la tête. Donc voilà Khady di magam, donc Khady de passage aussi c'est une sœur à moi, donc Miss Ka laa koy woowee sax dafa bëgg kaa Khady boobu. Avant may continuer je vais laisser la parole à Gertrude mu dugal numéro de téléphone. D'accord, numéro bi 77 514 83 79. Voilà képp ku soxla suñu service daal mën nga ñoo contacter ci numéro boobu. dëgg la voilà dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ba satisfaire la. alors satisfaction bi moom day am fu mu jaar ñi def seen kéemtalaay kàttan ba satisfaire la loolu mooy l'amour du métier ndax nit ki boo amee amour du métier foo jaar satisfaire ki nga xam te ne bëgg nga ko satisfaire. Alors je vais passer aussi un gros dédicace à ma cousine d'amour, donc machallah Maïmouna je te fais un gros bisou, donc c'est une personne exceptionnelle à moi du ma ci sori nag Maïmouna. Alors donc maa lay souhaiter tout ce qu'il y a de meilleur, de bien dans ta vie parce que tu es une personne pleine d'âme, d'amour, plein de cœur. Il y a de rôle, machallah. Alors je vais aussi passer un gros dédicace au Youth Time. T'as mon meilleur kay bi te damay dédicace ñëpp. Donc voilà, je vais passer au gros dédicace au Café Time gars yi nga xam te ne machallah ñu ngi may béggee ma nekk ak ñoom ñu nekk ndoo ensemble. On est une famille et ça le reste. Donc je fais un petit rappel au prénom. On a Gana, Nguetchan et Badji. On a aussi Baïdi, le grand génie, et Bouchra. En même temps aussi sans oublier Bamba et Djaha. Donc c'est notre dame Khadim Baye machallah Fatimoko et Lati machallah c'est un frère depuis Thiès. Sans oublier aussi Moulay moom machallah c'est une grande personne daanaan la kooku noonu loo wax ci moom rek des na. Et notre Sega Bakayoko le petit nez du groupe ma ni ko gàtt nga sëñ bi à chaque fois dama ko koy wax mais xam naa daf may sonal rek. Sans oublier aussi Ndiakhat voilà Fatimoko aussi. Donc vraiment mi ngi noonu. Alors je pense que on a un petit concert qui se prépare aussi bientôt après dinañ leen ko lancer. Alors Fallou daa am la mën a yokk wala mën na ñëw tëj plateau bi. waaw mais di gërëm ñëpp rek. waaw di nuyu gars yi daal di leen bëggee di bëggee ñëpp ñu ngi bëggee ñëpp fan si Ndongo Lo yi nag amuñu seen fay. yaa na leen yàlla fay. D'accord. Alors inchallah mi ngi noonu donc Fallou la ñu amoon tey ak Gertrude plateau bi wàcc na ba zéro ñoo ko gisandoo. Alors on vous donne rendez-vous pour le mercredi et samedi inchallah encore une fois de plus ak yeneen daanaan ak yeneen i thèmes ci yeneen i anam fii ci plateau sur la Jama TV. Donc dans votre émission La Voix des idées. Alors je vous dis à bientôt et portez-vous bien.